sinon dem na ci kenn wa ki musa tiaré la lan mo xal lan mo problème bi non waxal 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 non man bëgguma tuggu ci problème non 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 mo bëgguma tuggu ci problème xam nga man xawma lu xew man na bëgg man non man xawma lu xew sax la gëna sëgg xam li xew wa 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 lan mo problème non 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 ñom buñu waxane non buñu waxane lu amna dañu wara tek 500 millions avant l'ambi de commencer wa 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 nañ ko tek ci table bi avant l'ambi de commencer mais mëno xaar l'ambi bu commencer commencer bu nek ci milieu gaay yep passe bu bari nga nan da ngay tass lamb ni c'est pas normal kon manam loi dañ koy appliquer appliquer ko début bi avant l'ambi de commencer kon manam gaay dañu wani mise bi te waxuñ ko mbeuri non wara indi wuñ mise bi stable bi il faut ñu indi ko ci table bi lolou lañ wax ah ok kon lan mo tax gaay tass lamb ah lolou lañ wax ñoko wax de ah da tout droit ah lan mo xaw ci lamb bi lan mo tax mu waral gaay arrêté lamb bi ah lamb ji dal am nañ déception parce que li tax déception bi moy biñuy tambalé comme ñom dañuy laaj xaaliss biñuy tambalé lañu waron laaj xaaliss gaay tagal leen ko ci table bi mais mënu ñu annoncer li ñu tek ci lamb ji dem ba mëri commencer bëre ba presque di yegg demi-finale ñu nan leen bon da ngeen wara fay li parce que yeen ay promoteur ngeen té ñom nénañ duñu promoteur association la rek bo xamné non la bu té du promoteur association association la fan ce club faye mboj bu ko jappalé waaw en grosso modo dal non la démé waaw mais man mëna japp né dal commission bi ñoo yaq lamb ji waaw man loolu la gëm quoi waaw acca tout droit gari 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 ma tidi david ay da tv oh na gi la david tv andim dal ii mom dal budi arrêté ko mbaage waaw ndiki kaga jaxlanda in ndiki nun rolum nu jegu taga nu noy pirke anu ne nu noy xu demi waaw wala no raw waaw bir forti ke ke waay waay wa sa mala xame forti ke nu no haral nu num jegu taga nu noy xu yop ne demi ya ya batir rek ko lay ka waré no mala en dal pare forti waage fortel kay ah gaane mi andi chefa bi ñu haaje koko esnaay tan suñu haaje ndax bari nañ ba carte finale waaw lé ñom nak après ñu déssa wa CNG di jënd sen problème waaw mais dama dégg ñuy wax affaire ay 60000 ay kene xamul né ay lamb bi dañ ko considérer ak comme promoteur té ñi ay association la waaw légui mom CNG dafa joxe ben ligue quoi nu mudd ben accord néna bu mënu joté rek gaane yo war arrêté lamb yi lool joto ci non déggon nako waaw mang ci dora confirmer ni fi lol nak mo am amna deug mo demone lamb ko def ci ba sor fane passé gaay minu mu jote gaay do tej lamb ji pression ñoo ñew sax woor na yalla billahi wallahi xama lamb mo tollu fofu ñun ay nobol lañ quoi lambay dafa di téré jé commencé 6h dé 22h ku ne ñibi comme ndox mi loro fam waaw mbeur nobol la quoi waaw mais lamb bëcc amna fi le 21 ak le 22 janvier fi lay xewé fi inscription 2h la waaw baana amul tira démarrage du tournoi 16h 19h lambu bi day tass mala ko wax fi lay xewé fi lolu moy lambu nak mise ba 1 million la fi ni lolu moy lambu waaw